121 xibaar yi tey jii si samedi bi dañuy woy ak yéen ak kawteef ba am fale nag ca Kër Massar benn soxna bu doon jaay beñe dugub moom lañ ak ñi di waa police bu Kër Massar daal di teg loxo mu ngay wuyoo nag si turu Astou Ndiaye dañ ko daal di teg loxo ci booru 10 heures ba mu jotee ba toftal fanweeri simili moom mi leen nag mi ngi nekkoon ci taabalam doon jaay ab beñe waaye nag ci boobee bërëb ñu nemmeeku woon foofu ñu bëri ñoo xamante ne ay client nam la ñëw nag di jaay ñu nekk nag di daal di waxtaan ginnaaw ba nga xamante ne nag ab gendarme romb na leen rek ngir ñu daal di disperser ñu wàññi seen wax jooje ak daal di leen tasaare soxna soosé dafa yëkkati ay kàddu rek di xamal ki nga xamante ne rek mooy takk der gi naan ko may leen ñu jàmm sonal ngeen ñu kàddu yooyu nag moo ko daal di yóbbu ca gendarmerie moom soxna soosé di wuyoo si Astou Ndiaye doon ab jaaykatu beñe foofee ca Kër Massar la mu tontu nag agent boobee di gendarme ba moo tax mun daan di ko nommonot yóbbu ko fa nga xamante ne rek mooy gendarmerie ndax ñu ngi koy toppee ci outrage à agent public waaye tamit woote fitna boo xamante ni daal mun na jural askan wi loolee moo daal di xew Kër Massar mbokk yi leneen loo xamante ne rek dañ ciy àddu